woon si mbedd wala fen dama lay duma. man da ngay dem si nit ñi di wax ñuy ñëw di ma wax. waaw damay déglu rek d'accord léegi dañuy ñëw. dinañ di ngeen dialogue may leen ma tuuti rek di ngeen dialogue ba mu ne de après dañ leen di bàyyi yéen ñaan ngeen jokkoo ma jokkoo leen du doy Ameth Lac Rose Bébé Reug Reug gis nga ko combat am bi mujj wala boobu combat am ak Thiatou Diouf. yooyu ñooñu seetaanuma lijjantiwuma combat yooyu sax man ndax man maak ñooñu duñu benn Paul maak ñooñu duñu benn waaw man ñi ma xam dégg xam Ameth Lac Rose xam ay qualité am duñu ma lengaleeg booy yi mais damaa xam ne nekkuma fi di xaar quoi ay booy laa comme ñoom maak ñoom ñëpp ay génération lañu. mais xaar bi moom laa mënut man damaa bëgg di bëre su ma sañoon parce que chaque jour damay entraîner. waaw bu ma sañoon chaque jour lam ju am. damay combat Ameth Lac Rose bu mujj seetaan nga ko. combat Ameth Lac Rose bu mujj waaw seetaan naa ko waaw. ni mu bëree daan na la wala daanu la. waaw moom li muy bëree moom wax dëgg yàlla daanu moom. li muy bëree. kii nii li muy bëree daanu ma de. d'accord waaw léegi balaa ngeen di dialogue Babacar lan ngay ñëw foofu. mais Ameth Lac Rose da ngeen yow dégg nga ni doon na ko proposer ay jamono ko bañ lan moo tax nga bañoon ko. loolu yàggut sax ren jii la. lan moo tax nga bañoon ko. non damaa warut a bëre ak moom. lu tax waroo bëre ak moom. war boobul instant yi nii damaa forcer rek jël combat bi mais kii bu ñu ko tegee si yoon lam waruma bëre ak moom. mais yow da nga def 7 combat def 4 victoires 3 défaites. moom mu def ay preuves. bokkut da ngay gis ay preuves ñëw si kaw. da ngay gis ku daan ay mbër mais da ngay daan benn mbër rek mu am fu mu la yóbbu adversaire yi ñu bëree maak moom ñoo bokkut ku daan Liss Ndiago daan Petit Lo te ñoom ñaar ñëpp da ngaa jóge ci kii gën da ngaa daan kii ñëw daanaat kii doo moroomu booy yi. dafa am nu mu demee barke Thiatou Diouf kan lan mooy Thiatou Diouf adversaire yi ngay xool seen qualité yi bëre xool adversaire yi ñuy am ñoom itam. mais yow adversaire bi mu daan tamit comme ni ko Pël waxee tamit dara la Thiatou Diouf la daan te moment yi muy daan Thiatou Diouf dafa fekk Thiatou Diouf moment yi mu daan Thiatou Diouf dafa fekk Thiatou Diouf nekk si benn dynamique. bu doy waar sax tegale ay victoire mu daan ko à la manière. loolu lépp dëgg la. li fi mu ne daal comme lépp li ñu naan jëf day xaw ma lan day fekk jëf wees. instant yi li ci suñu kanam moom la ñuy yóotu. ñuy ñaan yàlla suñu borom yóbbu ñu. ci le 18 ak jàmm ak salaam. maak moom ci géew bi boo dëgalee sa bopp laa la wax bañ a arrière dëgal sa bopp mat du ma la daan la. ayca Lamine Samba. waaw man dama gis ni ki nga xam moom mooy. Ameth Lac Rose dafay jiima minimiser ki nga xam ni moom mooy Bébé Reug Reug. da koo xeeb lan moo tax nga xeeb ko ñi nga bëreel la bëreewul wala yéen ñaar du sa adversaire wala xaalis moo la boole ak moom. non xaalis boobu man lam rek laay topp ak xaalis ak lépp. waaw parce que damaa bëgg a dimbal sama waajur bu jigéen wi fi des. waaw dimbal képp ku yaakaar si man. waaye kii damaa xam ne maak moom duñ benn bu arbitre bi soufflé bu dëgalee boppam laa la wax minute duñ ko def duñ fa yagal kenn. te bu xeexee ma duma ko. waaw fan nga teg bu xeexee nga duma ko. dama koo xam qualité bi si man. waaw xam li may daj xam ñiy sonn si man di fay xaalis si man may dem di entraîner di def lu ne. xam nga waaw différence bi ak moom mi nga wax ak ñeneen ñi différence bi lan la. différence amu si mook ñooñu benn lañu te bu ma ko jàppee dama koy. mais la moo takkoon nga da nga koy duma dama koy daan. dama koy duma daan ko force teg loolu force la. daa nekk si man. d'accord nii rek bu ngeen bàyyoon fii dama koy duma daan ko si plateau bi te dara du toj dara du kii. ngeen toog rek seetaan xaju fi nee na. pour muy leer maanaam bu arbitre sifflé woo da lay duma daan la mu ngi nii. kii nii arbitre sifflé ma génne koy sànni. ak ñi mu ànd ma koy wax nii man xam naa ko moom xam na ko. billaay arbitre sifflé ma génne koy sànni. maanaam kon moom li muy wax da lay duma da lay daan day sóob. kan kii moom waxuma la moom man sama bët teguma ko si kii. foo ko teg. maa ngi ko teg ci Serigne Ndiaye. waaye ndaw sax xem na mbay buy gis. kii bi moom mooy téye. kii arbitre sifflé laa la war a yàq. dégg nga ma la mais xale bi vision am sori na. non kii vision am sori na. li ma koy wax nii moo ko gën a xam mbokkam yëpp xam nañ ko. kii bu arbitre soufflé ma génne ko stade bi wala ma reene ko mu dee. mais fan nga teg ni nga reeni ko. ma reene ko mu dee. mais fan nga teg ni sax moom fan la teg ni ni Ameth Lac Rose di bëree daanu la ak champion yu mu daan ci làmb yëpp. Ameth Lac Rose champion la ñi mu daan ñëpp ay champion la. mais kii li muy bëree. kii dafa tële. nan lay bëree noo xamante ne nga jàpp ne daanu li mu bëree lépp daanu ma. kii lu mu mën di bëree daanu ma. kii arbitre soufflé laa la wax ma jàngal ko ba bàyyi yëkkati ko. yow bu arbitre soufflé doo tala jàngale parce que da ngay jàq. barki alxuraanu karim kii bu arbitre bi génnee suñu diggante du tal leneen doo di nga tal leneen lu dut ay jàngalaate. man daal li ma lay wax mooy lenn arbitre bu soufflé bul génn ngir yàlla rek bul génn terrain. man maay gën saa yi bu ko génn. yow xanaa seetaanoo sama. ma jàngal la sa gis bu Ameth Lac Rose defee nii arrière mënuma ko sax bu ma ko jéemee damay loolu handicapé la si man. yow mënuma ko. yow waxuma la handicapé. dama lay duma daan la.
yow mënoo maa daan. barki arxuraan maa la mon maa la doole. wallaay bul xalaat loolu. mënoo bu maa arbitre daan bu soufflé nga déggal sa bopp minute ma du ma la daan la. jagal la bëre li ngay wax ma jagal la. déggoo lu ma la xanaa. te dinaa la duma yu miti parce que da ngaa bari wax fu ne ngay taxaw Ameth Lagros yàlla dogal na rek li nga doon ñaan yàlla may na la ko na nga fexee daan. dama lay duma. waaw baax na merci loolu laa bëgg man kay ku may duma déggoo lu ma la wax dama lay yow xam naa ne danga maa desee xam moo tax nga naan danga maa duma. man déggoo lu ma xanaa. nee naa la fa ma teg sama bët du yow. waaw baax na wala déggoo ma du man te foo toog di wax si man. musuma wax ci yow. bàyyi sa yi ngeen di def. ak bu fekkee ne waxoo si man. billaahi wallaahi musuma ne. musuma dogu ko. déggu ma danga may déglu rek. dogu ko ñooy di toog waaw. may déglu bu baax. yow yaa gën a xam ne yow mënoo maa daan. non waxuma waxi loolu de ay mënoo maa daan ak loolu rom nañ ko. ma ni la waxal ndax mosoo toog naan Ameth Lagros laa soxla bëgg a bu rek moom dogu si musuma laa dog musuma wax ne kaay yu yaa bëre ngi tiit de naan ay dogu yaa ngi janaxe yow déggul ma sa naxande bii nga nekk nii laa yow leen kese nga ma mën a jaay mu saf ma nee ma lan nga ma mën a jaay mu saf waxal yow rek laa déglu ñaawaay waaw kay xam nga ñaawaay bii rek ñaawaay rek nga ma mën a jaay mu saf ma ñaawaay bi dégg naa ko fu barki arxuraan bu ma la tëjee arbitre déggul ma si ku ma signature nga ni ñaawaay njañ yi xaw may rasta la xaw ma la dama koy dagg dam siix laa lay def téye la bu nga dëgër booy bu ma la dóoree nee naa sa biti nga jëm nee naa la arbitre soufflé ngir yàlla man maa dagg barki sa ngeen alxuraanu karim laa la gijale bu arbitre soufflé da ngay yooru kan ngay def yooru dëggalal sa bopp ñu jakaarloo kenn bañ a yooru man ma seeraan ma yooru man waa chaque jour ci moom ngay def karit daw dugal sa bopp bi boo ko defee man dóor la nga xam nga yow mosoo naaj ci làmb moso najati damaa naj ba son lii rek sama combat bi passé la lii dimbali ma nga li pour mi leer li nga xam ne gone yu ndaw yi sax mën na waaw gone yu ndaw yi mën nañ ko yi nga xam ne bébé yu ndaw yi sax waaw bébé yi mën nañ ko da nga digal sa bopp booy li ma lay wax daal lenn see mën nga dugg sa bopp bi sa kanam gii bu ma la dóoree tapet nga barki arxuraan ragal nga man billaay wallaahi ragal nga ba nga koy wax tiit yow kanamu tapet waaw dama koy wax di tiit mais yow tapet nga tapet la yow xamal nga sa bopp ne ragal nga mais bu arbitre bi soufflé na nga dëggal sa bopp rek man loolu laa lay ñaan nga dëggal sa bopp quoi yow dëggal sa bopp ji waaw yow mii naa dëggal leen teg sa bopp ma lay duma nga naa may dëggal sa bopp yow naa taxaw di dëggal sa bopp rek barki arxuraanu karim doo dëggal sa bopp li ngay wax nii doo ko def billaay walaay boo ko defee ma jàngal la yaa ko wax de dama lay duma sax dama xam ne yow dama bëgg man dama dut ñëw sax di taxaw di bëre ak yow damay ñëw xeex ak yow ba xeex bi sappi la ma daan la yow mi waaw mais Ameth yow ba ngay ñëw gëm nga ni mën nga maa daan yow. non gémuma ko non gëmoo ko gémuma ko kay. kuy la yow mën nga maa daan yow gëmoo ko yow. non gémuma ko. mais dama lay duma daan la. naan may ay du lu may gém lu nekk si man la. xam nga looy gém ak di gém ak nii di sikki saka loo xamante nii da nga koy wéri la mais lii dafa am ba pare su arbitre bi ne firit but nga sañoo taxaw jakaaroo man di bëre. man moom li may ñaan bul arrêté. kan mooy arrière bul arrière loolu nag daa jar nga koy. boo arrière ma jël sa fan. man du ma fos bay arrière wala oto. dina garaaw boo arrière ma jël fan. loolu dina garaaw di. kii boo arrière ma jël fan. yow kañ nga arrière jël fan. nga leb ay fan xam ni ñuy lebe fan. waaw yow kii dama koy def. waaw yow da ngay yàlla booy lebu fan yow. nga ni yow xamoo sax ni ñuy lebe fan. waaw. waaw bu jour ba na nga taxaw dëgg sa bopp. yow ngay tapet da ngaa mos a taxaw sax gis fu ñuy jëlee nit fanam nga naan ay ma jël sa fan. yow naa jël sa fan yow. man waaw bismillah. yow. bismillah maa ngi lay xaar. baar bi suuf laa naa la dóor. barki alxuraan baar bi suuf laa ma jagal la bëre daan la. xanaa xam ne yow jour ba maa lay jëlee sa géew sax indi la si géew bi. tapet nga. jour ba maa lay jëlee si sa. tapet nga. cumukaay indi ragal nga nga naan bu suur ba maa lay waxal loo xam ne luy am la. bàyyi ragal nga. barki alxuraan ragal nga xam nga li ma lay wax bu baax yow tapet nga. yow fan nga teg ne moom tapet la. tapet la. xam nga waaw fan nga ko nit dañ koy xool rek xam ne tapet la nit boo ko xoolee man. man dama lay wax su ma jaar laa fa. mais Ameth Lagros su ma jakaaroo rek ragal damay xam ne ragal. mais Ameth Lagros yaa ngi commencé di sensé tapet nga. Ameth Lagros bu ma la dóoree barki alxuraan doo dëggal sa bopp. mais man te dama lay duma daan la. moo na sonal dama lay contact loo daan la. li Ameth Lagros di waxee nii dafa mel ni dafa umpale ki nga xam ne mooy Bébé Reug Reug. xam nga ko. ndax moom dara. parce que boo taxawee fii nga ni ragal la. mooy ngay jàppale moom da koy gañe. kuy sonné nii. loolu kay gañe xamoon kon ça veut dire da ngaa xamul ki nga xam ne Bébé Reug Reug ndax gis nañ ni ki nga xam ne mooy Bébé Reug Reug combat bi nekk loolu moom ñeme woo. ndax jàmm eggale sa question. kii mel la da nga ne caatu jolof du bat le man gis nga kii courant du moroomu batterie courant du moroomu batterie. mais Ameth Babacar wax na la caatu jolof nga wax ne Ameth Lagros. nee naa caatu jolof ak. pour muy leer dafa leer rek yooyu yëpp man waxuma ko man xam nga la naa wax yow mii sama kanam yow mi ma bëgg a duma dinaa la duma for foos
merci. Babacar wax na la loolu man maa ko wax. mu neex mu naqari. mu koy neex mu koy naqari. neex na ba noppi. lu Babacar incha allah Babacar nee na est-ce que xam na ki nga xam ne moom mooy bébé rëg-rëg ak combat yi nga xam ne moom la. moom moo dagg jéggi déclenché li nga xamante ni mooy bagaar bi. kooku la. moom bébé rek kii yan jéeg la mos a nag di dégg. digganteem ak Caatu Jolof. bon. non foofu nag bu ñu joxee. nee naa la yow Caatu Jolof parce que boobu dañ koo demee ci xeex. mu ñëw génnaat ci xeex. ba pare waaw moo ma gën a dëgër. nit mus koo attaqué. déclenché ba ngaa xeex benn ba àgg ko foofu. ñu gis ni bébé rek àgg ko foofu moo tax si exemple si bébé rek la ñu xeeb xel mu laq sa daga xaw ma nuñ koy waxee. da nga xeeb xel mu dakk sa daay barki alxuraanu karim nee nga moo ma gën a dëgër. kala gën a dëgër yow maa ko man ay ponkol laay jàpp di leen corriger. waaw bàyyi ponkal yi. pour muy leer mënoo bàyyi ponkal ak géej ak fépp. yow ponkal fu ma dem ay ponkol laay jàpp di corriger. maa ak yow du ñu benn. yow ponkal yi nga teg xel. non da nga ne booy bee moo ma gën a dëgër moo tax ma lay woon ne la yow. barki alxuraanu karim caada la dàq bëre caada la dàq bëre. ban caada moo la ëpp doole. moo la ëpp fit moo dàq xeex. merci mais ñi ma daan daanoo ko yow daanu ko. yow daanoo ko yow ko daan yow benn mbër boo xamante bi yow koo xamante bi mën na bëree nga daan. muy kotiloo. waa léegi lu tax ma daan ko kon. waaw bàyyi ma waaye te yow li nga ko daanee sax mooy loolu. Liss Ndiago kan moo ko dafa bëre lu tax ma daan ko. waaw bàyyi ma ak Liss Ndiago waaw. li ngay wax lii may wax ay waxal di ma xool ba lay xool bàyyi di fixé fii di daw nii di lii dee ma xool ba lay xool booy. nee naa la tapet Amet barki alxuraan ragal Amet ngay ree lii lebal sa boj yi. Amet sa gémmiñ gu bari boj yi. dee ma xool ba lay xool. bàyyi sama tur bi. waaw damay déglu. bàyyi sama tur bi da ngay wax ak ragal. yow tapet nga tapet. barki alxuraan tapet nga. tapet nga bu jour ba naa la cotiser de moom xamu tapet laa xamu du ma tapet. waaw baax na mais bu jour ba moom. loolu rek laa bëgg man ku may corriger laa bëgg laa maa nii la ñuy def nii loolu mënu ñàkk. waaw baax na. loolu ci man la ci man neex na ba noppi. xool ko baabu la la neex a ji. man kuy dëggal boppam laa bëgg damaa bëgg nga dëggal sa bopp mu neex. xam nga lu tax combat bi du neex ma wax la ko yow tapet nga su ma la dóoree da ngay daw. de tapet laa moom. day rasu. yow li ñu la wax fi mu ne nii boobu nga bëgg a rete fii yéen laan ay tapet nga. non dama lay wax rek ay waxu maanaam li ngay maa ngi fi ba suba buñ doon wax bu ma la nee wut tapet nga doo ma ne tapet nga da ngaa dégg ma ne tapet nga rek nga commencé di ñu concentré wu daan tapet nga mais yow xamal nga sa bopp la yow ragal nga baax man li ma sañ fi ma sañ a taxaw li ma sañ a def ci biir ab géew yow sañoo ko déggul ma man def léegi yow lan nga sañ a def lu mu sañu def loo sañ a def lu mu sañu bu arbitre bi ne fit ma agressé la duma la jàpp la daan la mosoo agressé kenn dafa bari combat bëreew ko benn combat boo da nga naa ma kii nga agressé yow ñëpp ñi ma daan dama leen agressé man ñi ma daan sax dama leen agressé man déggul ma safara bi ma daan sax xoolal dama ko boot bu daanu ñu jox ko dalaa daan barke alxuraan maa ko daan billaay wallaay maa ko daan ku la daan safara dalaa daan. waaw daanu ko waay billaay wallaay laa la gijale maa ko boot daan ko bu leen neexee ngeen teg ko safara dalaa daan teg leen ko laaj ko ñu tegal la ko dinañ ko teg nga xool bu ngeen xamee ñaari combat yi mooy bébé rek Caatu Jolof ak Amel Lagros ak Safara ñaari combat jël bi nag bu leen ko dagg ndax moom moo ko demandé. dama koo daan dama koo boot ba mu daan ñu jox ko yow xanaa xamoo ni làmb jëpp xam na ni yow làmb jëpp xam na ni arbitre soufflé ma dagg jéngi wut si waaw wut si ma def la lu garaaw booy ah man def ko lu bitee bitee nga yéen ko lu métti la nga dëggal sa bopp ngay so kii ay rek la may def sax tapet la booy wax sax ne ni jéem a la ñooy ay ree nga ma def barki alxuraan kii léegi la moo tax ku nekk di def sa morom ay ree lu xew non kii nii xoolal noonu kii dama jaaxal nii de barki alxuraan kii yëpp jeexal ni jéem a la góor booy yow jéem a la def sa bopp góor sa baas bi yaa ngi romb micro bi ameen micro bi nga jéem a góoreel sa baas bi dëggal sa bopp instant yi xam nga lan laa la jàppe dessin bu ma jaxaaroo di seetaan waaw boobu nga ma jàppee bu ma la jàppee bu kalaate la di nga xam ndax dessin la wala nit aja combat baa ngi noonu baax na bu ma la jàppee bu kalaate la laa la wax di nga xam ndax dessin la xool jàpp wala nit mooy loolu la ñëw bu ngay reeloo sax sa bëgg waaree mooy mais Amel Lagros luñ la dee lan lañ la dee non man kenn deeyu ma dara man li nekk si sama ci man laay wax kii maak moom du benn nee naa la courant du moroomu batterie yow batterie nga man courant laa waaw maa lay chargé ngay gisoo fii sax da ko wone maa la chargé nga commencé di concentré wu si man di anadoog man di wax mais bébé rek day wax de xam ne lépp dëgg la lan moo tax Amel Lagros ñeme la Amel Lagros ñeme ma fii la fii kat dafa neex clim bi tax clim bi day tax lamp yi leer lamp yi leer mu jaxaaroog man ma sol lu weex tànn kii ma sol ma takkoo sama yow mii dangaa réglé
boo takkoon jaaj wallaay dama laa xeeb barke Seydina Mohamed dama laa xeeb. waaw la moo tax nga xeeb ko dama koo xeeb man saari adversaire yi dama leen a bëgg ak koo xamante ni nag li ngay wax nii nga dégal ci sa bopp quoi booy bu arbitre bi suuf lee nga dégal sa bopp lan nga xeeb ci bébé non kii dama koo xeeb billaay wallaay dama koo xeeb non dama koo xam rek dama koo xam rek li ma xeeb xam naa ko man du ma ko wax mais dama laa xeeb booy mais Ahmed est-ce que xeeb bi nga ko xeeb mënul te a barke déception kii Ahmed man dara du ma jox déception man bëre naa ko baa bu leen léegi Ahmed sànq li ma bëre bawol si ay ko baa bërewu ma ko Dakar Ahmed te li ma fa bëre yow da ngaa bëre seen dëkk yow Bawol da nga faa bëre ko baa waaw dégg nga waaw lu tax du bay bay Bawol mais yow Bawol da nga faa bëre ay ko baa wax ma rek yow Bawol ngay dem di bërentu loolu foo la bërentu la bi Bawol bërentu waaw kon mosoo ñëwul Bawol la na fa am ak Bawol waay mais bébé Reug Reug xeex a fa am xeex communication Ahmed dafa mel ni def la xeeb est-ce que yaa ngi sóor loolu waaw dégg lu bëgg a wax kii mooy déglu ma nee na moom dama yaa la def lu benn léegi xaaral ay Ameth Lac Rose sa biir wax sànq yaa ne di nga xeeb xel mu lakk sa daay ndax da nga ne kii mun na la xeeb léegi yow est-ce que doo xeeb xel mu lakk sa daay non man li may xeeb man xam naa ko kii xeeb naa ko bu pare mais xam naa ni may demee si moom dama koy jàpp kalaate ko daan ko dama koy forcer est-ce que dina dama lay force la loolu force la mënoo koo bañ amul ku la ko mën a bañ waa Régis du ngeen may indi combat yi mais yaa ëpp doole mais est-ce que yaa ëpp nga doole kii maa ko doole maa doole ko bëre te bu ma la jàppee léegi nga dem tàng war nga mën a forcer da nga baax rek yow booy bu ma la téyee du yëngu dama lay leb ah comme kuy leb yére di passé dama lay passé bu pare leb la bàggee la ne maa la bon ëpp la doole tapet ga yow xam nga lem nii ngay def say loxo man samay loxo du ma ko def nii de dama lay dóor waaw da ngay dóor waaw bu dóoree nga dóor da ngay dóor yow da ngaa mën a xeex booy dóor su ma ko dóoree su ma ko dóoree bu waddee ma far ko mënoo xeex ki yow su waaw mënoo xeex di dóor rek yow mënoo xeex mënumaa xeex mënoo xeex déggul ma at mënoo xeex di ma dóor mais mënoo xeex nan ngay dóorante waaw mais lim indil ci Caatu Jolof bu la ko indilee nag barke alxuraanu karim sañu ko sañ ta déggal boppam sama diggante maak moom dóoral ma dóor mais lan moo bu tax ko defee ma dóor ko ba muy julli ci yéen sama da ngeen a kanam toog pour seetaan wala lan mooy problème bi tey dañoo yéemu bàyyi ñu jolof ki ñu jagaar loolu lañu mos a jagaar loolu Ahmed ñu foo toll da ngeen Ahmed Ahmed da nga toll ci yow foo toll Ahmed wala ñu ngeen dogu non dañ lay bàyyi mais foo toll yow dafa toll ci yéen ñaar jarog yéen non non ñaar ki ngeen jagaar loolu ngeen mos a jagaar loolu Ahmed nag yow yaay kan mais Ahmed tàppet bi sa kanam gii bu ma la béjee béj laa lay sama dóor kanam gi boo xoolee xam ne Ahmed tàppet li ne ngay waxee duñ ko bëri barke sëñ Fallou Mbacké bu ma ci daree dag Man- dara yàlla na ma daan man- bu arbitre bi soufflé yàlla nag ma daan ci kàlla boo arrêté li may wax boo arrêté déglu ma boo ci daggee dara bu arbitre bi soufflé man bu waaw. arbitre bi ne firte doxuma ci sa ci yow waaw. ah wala ma nar a dag dara si li may wax yàlla nag ma daan ci barke koor gii ñu ne amiin waay. yow mais da nga gëm sa doole wala sa man xam naa sama bopp ki yéen bu ngeen ma xamul xëj na man xam naa sama bopp ñi ma yor xam nañ ma tontu ci loolu yow Ahmed pour muy leer Ahmed nee nga boo arrêté yàlla naa la daan bu billaahi wallaahi taalaay si carton suñu borom dama lay daan waaw baax na merci mais Ahmed si ni ngay kàddu waxee sunu ni borom. Ahmed waaw koy merci daan loolu kay dee na léegi yàggatut weer ak nagam rek a si des booy Ahmed wuy baaba ko Ahmed waaw maa ni ngi ngay waxee ni ngay dégg ni ngay gis ni waxee nii dañoo gis nii nga doon dégager lu gën dégager loo xamante ne nii bu tey bi sax mën nañu moo gën a pire sa diggante ki nga xam ne mooy Mengo Mboro